yëkkati ci ànd bi ak télévision Futur Média dal leen ak jàmm ci xibaaru marax mi ponk yu ca gën a fës coalition gëm sa bopp tête de liste ba Bougane Gueye Dany jiite ko daal dinañu nag kon rejeté maanaam sànni liste ba mu déposé nanguwunu ko validé wunu ko li ko waral nee ñu suppléant ya seenut lim daal na ma war a toll dafa des bu baax a baax muy kon limuk suppléant ya beneen ponk ci biir xibaar yi muy nag Barthélémy Dias mi nga xamante ne xam ngeen ni moom nag dana ko jiital kon tête de liste nag ci woteek gox-goxaan yi ñu dëkkmal waaye am na nag luy ruumandaat ci suuf muy nag procès boobee soxol Ndiaga Diouf mu mel ni am na ay kàddu yu cay jibaat loole nag ñu gis ni daal jaaduwul ci jamono ji ñuy waajeek wat ak gox-goxaan yi te ñu jiital ko tête de liste ñaari weer képp des si moom moomee di maire bu Mermoz ba nag ñu yëkkati xibaar bu ni mel bëgg koo rek biralaat loole nag jur na jiixi jaaxate bu ñu xoolee sax moom moomee di Barthélémy Dias nag dafa yàgg wax ni yëf ya daal politique dafa laxasu ca gannaaw waa Descos nag am na lu mu yëgle te muy corniche ouest ba nag lépp luy panneau publicitaire dana ko fay jëlee ndax tey boo yeggee ca corniche boobu da nga xam ni nag xar kanam nga doy na waar kii nag dafa jiite benn kër bu yëngu ci wàllug panneau publicitaire lépp lu soxal wàllu publicité moom nag na mu ko gisee sax mooy loolu ci gis-gisam jaadu na ndax lii rek dafa mel ni daal dafay yàq xar kanamu corniche bi ak taar ga mu amoon wàllu tàggat yaram dinañ ci wax ak éliminatoire mondial 2022 mu nekk juróomeelu ak juróom-benneelu kon bëccëg bi Aliou Cissé nag woolu na ki nga xamante ne rek moom mooy ñu gën koo xam ci ab joueur boo xamante ne ku siiw la moom moomu nag gën nañ koo xam rek nuñ ko waxee ci wàllug football muy Pape Gueye ci jéggalu Pape Gueye moomu kon mu nekk ñaar fukk ak ñetteelu joueur bu Aliou Cissé woolu daal dinañuy béral nag kon tolluwaayu liste ba mbokki ponk yaa ngi nii bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. dal leen ak jàmm ci xibaaru marax yi dañu koy dooree rek ak accident bii nag muy cortège bu maître Sidiki Kaba ab accident la def nag fuy tollook mbay la nee ñu diggam ak Koungheul daal ci fukki kilomètre ak juróom ci la toll accident bi nag ñu ñuy xamal ni fukki doomu aadama jëlee nañ ci ay gaañu mu nekk ay gaañu yoo xamante ne juróom sax nee ñu gaañu yu metti ñoom la ñu ca mujj jëlee ba ñu rawale leen rek fële muy kër docteur bi nga xamante ne nag moom moo nekk ca Koungheul loolee nag ab xibaar bu ñu jot la nee nañ mi ngi am rek gannaaw ab tonneau boo xamante ne nag wotoom da ko daal di def ñu àddu ci leneen ak ni ñu ko waxee woon ci ndorteelu xibaar yi muy nag gëm sa bopp googee nag muy coalition bi nga xamante ne nii Bougane Gueye Dany moom moo ko daal di jiite nee nañ nag listam dana ko daal di rejeté nanguluñ ko maanaam li ko waral bokk na nag ca tolluwaayu suppléant yi ñu wax ni seenub lim daal dafa matul moo waral nag ñu daal di rejeté listam beneenub liste bu ñu rejeté ci woteek gox-goxaan yi ñu dëgmal mooy nag bu Yewwi Askan Wi ca Mbour ñoom ñoo ñit ña ngay jànkonte lay jafe-jafe muy Yewwi Askan Wi bu Mbour Sandiara jàpp Thiadiaye ñoom nag nee ñu daanu yegg daal ba cour d'appel ngir nag kalaame ji muy cour d'appel bu Thiès ndax tey liñ leen def maanaam dëppawul ak yoon ba tax na nag daanu ko yeggee daal fu ñu ko war a yeggee ndax lii duñu ko seetaan benn yoon muy jàll ñu doon janook taskatu xabaar yi Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye la ñuy fekk ji ca Mbour. ginnaaw bi ñu bañee jël seeni dossier ci ay communes yu mel ni Mbour Sandiara ak Thiadiaye waaye Yewwi Askan Wi fas yéene yóbbu mbir mi ci kanamu yoon. jot nañ suñuy procès-verbaux de constat en personne responsable def nañ suñuy constat te incha allahu si heure yii di ñëw dinañ saisir la cour d'appel de Thiès parce que mooy la cour d'appel de ressort bi nga xam ni moom la fi yoon teg pour mu acte yu mel nii. coalition bi nga xam ne ci kujje gi la bokk di xamle ni préfet bu département bu Mbour ñi ne ci nguur gi la gën a jàppal tànk moom sax ay élection yi nga xam ne du am opposition loolu la bëgg. constat bi ñu def si biir Mbour mooy nee na ñetti liste la ñu jël juróom benn liste ba juróom-ñaari liste dafa ñëw rek taxaw ne rejeté naa ko dem leen seen yoon te joxu leen këyit joxu leen dara. jërul sax liste yi vérifié ko nee na ñetti liste yi benn bi Benno Bokk Yaakaar la beneen bi maire sortant bi la beneen bi benn ancien député bi nga xam ne fii Mbour la ba ñetti liste
te ñoom ñëpp si jàngat gis nañ ni gannaaw Benno Bokk Yaakaar ñoom ñett ñoo ko bokkoon kon en réalité ñoom ñoo bëgg a jongante seen biir. waaye ñooñu Ousmane Sonko yi ak Khalifa Sall te nekk ci département bu Mbour di xamle ni mbir moomu du yomb. comme ñoom xam nañ ni terrain bi yëpp perdre nañ ko population yëpp nee nañ tourné nañ ko leen le dos dañoo bëgg a def semblant élection te loolu du jàll fii si biir Mbour mais lancer un appel à tous les Mbourois lii bu jàllee nañ xam ne élection bu ñëw ci ñi nañ koy defee ñoom ñooy xool seen i adversaire xool ku ñu jàkkaarloo ak ku ñu dul jàkkaarlool ku ñu gis si jàppal ni man leen a yàqal ñoom taxaw faagaagal la te loolu du jàll tey du jàll ëllëg. ci fàttali lu toll ak juróom benn liste la autorité administrative yi daal di dàqulu. Abdourahmane Diallo ni ñu ko waxee woon ci ndorteel yi Barthélémy Diaz nag fi mu ne nii jàppes ni nag coow jib na ci mbiram gannaaw nag bi nga xamante ne xam ngeen ni doonu ko jiital ci liste fii ci Ndakaaru ngir yóotu mairie bu Ndakaaru coow la nag mi ngi soxal rek kon procès ba jëm ca Ndiaga Fall moomu ñàkkoon bakkanam moom Barthélémy Diaz nag nekk maire bu Mermoz Sacré-Cœur kii di Abass Fall nag moom ma ngay wéy di xamle ni Barthélémy Diaz nag kon moom mooy des nekk tête de liste loolu du ñàkk ñu dellusiwaat ci ñu des rek ak ci procès bi ñu waxoon léegi ñeel Barthélémy Diaz procès boobu nag xam ngeen ni mi ngi nekkoon procès bi doxoon ci diggam ak Ndiaga Fall mooy kooku faatu woon waaye tey dafa mel ni ay kàddu nag daf caa jibaat ci mbiram te ñuy waajal nag woteeg gox-goxaan yi ñu jiital ko teg tête de liste ba noppi di yëkkati ay baat yu ni mel te moom moomee bu ñu xoolee sax Barthélémy Diaz dafa mës di wax ni loolee ñu ko tuumaal nag du dara lu dul mbir politique bu ca laxasu dañu ci ànd ak Alassane Ba ci leeral. Maître Khoureyssi Ba moo njëkk a joxe alerte bi client bi di Barthélémy Diaz nekk candidat bu ville de Dakar ñu assigné ko audience fukki fan ci weeru novembre ci ñetteelu chambre cour d'appel bu Ndakaaru ay laaj yu bëri daal di samp li ci des ci élection gox yeeg goxaat yi bëriwul waaye nag li ci mënti am mbirum dossier Ndiaga Diouf bi mu ngi commencé yàgg lu ëpp fukki at ci jamono ji Barthélémy Diaz mi nga xamante ni jotoon nañ ko daan ci première instance ñaari at juróom benn weer yi kese lay tëdd kaso dafa mës a weddi tuuma yi nga xamante ni moom lañ koy teg moo di faat ki nga xamante ni moo di Ndiaga Diouf. J'ai tiré ne veut pas dire j'ai tué. ci atub 2017 ñu ngi fàttaliku ca kër baayam fële ca Sicap Baobab moom Barthélémy Diaz nekkoon député bi nga xamante ni dafa mujjee woon gannaaw majorité présidentielle mu ngi doon yuuxu ab complot lii la waxoon ci combat politique la ñu nekk ñi ngi teg ay pexe ngir fexe ba duma mën a falu ndax moom la ñu nekk di waaj a dund ci jamono ji ak yëkkati gi nga xamante ni yëkkati nañ ko procès en appel bi nga xamante ni jotoon nañu ko dàq yoon yu bëri li ci kanam raw li gët leer ba leer mooy socialiste bi bokk ci taxaw Sénégal nekk itam candidat Yewwi Askan Wi ci mairie bu Ndakaaru bokk na ci opposant yi nga xamante ni duñu may dara nguuru président Macky Sall moom Macky Sall bi nga xamante ni balaa moo falu mu ngi doon défendre Barthélémy Diaz ci dossier Ndiaga Diouf bi. Mais j'en profite aussi pour exiger la libération de Barthélémy Diaz. audience bi fukki fan ci weeru novembre la war a am verdict ñetteelu chambre cour d'appel bu Ndakaaru nekk lu déterminant ci avenir politique moom Barthélémy Diaz. Ba ni nga ko waxee sànq ci reportage bi Barthélémy Diaz nag mooy wéy di doon candidat tête de liste bu Yewwi Askan Wi fii ci Ndakaaru loolee nag lu nu biral la Abass Fall mi ngi koy dëggal ndax dafa doon loo xamante ne dañu koo tëral ba noppi te dara du ko dindi ak lu mën a xew muy kàddu yoo xamante ne yëkkati na ko tey ñu invité woon ko ci Info Matin ñu déglu ko ak Chérif Dia. dossier bi liñ ci war a def dinañ ko def avocat yi liñ ci war a def dinañ ko def pour que Barthélémy Diaz ñu bàyyi ko mu nekk suñu candidat. li leen tiital nag mooy xam nañ ni Barthélémy Diaz c'est le candidat de la jeunesse au niveau du département Dakar. bu mu defee appel yàgg na lu tax traité wuñ ko ba léegi pourquoi 4 ans après ñuy soulever dossier bi ça veut dire que donc am na lu xew buñ ko vidé woon bu yàgg lii du am kon duñ jël bu fekkee accusé en fait condamné nañ ko ñu xam ne condamné nañ ko ñu wut keneen. mais bu fekkee condamné wuñ ko jusqu'à maintenant Barthélémy Diaz mu ngi jouir de tous ses droits civils et civiques et citoyens donc dañ ko war a bàyyi mu nekk candidat maintenant loolu moom moo ñu jaaxal toog ba léegi 4 ans après ñu soulever dossier xalaatuñu sax ñu condamné ko définitivement de toute façon li ci war dinañ ko def mais duñu bàyyi dossier bi ñu def ci lu leen neex.
ñu yegg ba diwaanu Matam ak liste parallèle yooyu nga xamante ne nee ñu tolluwaay ba nag jéggi na dayoo loole sax booy xool dafa indi nag daanaka booy xool fantasiro ca diwaanu Matam ndax bu ñu xoolee ca mboolem liste yi nga xamante ni moom mooy liste yu APR daanaka lu ni mel lañu fa nemmeeku ba tax na ñu ne nag Matam boo moyul kon xeex ba dana gën a tar gannaaw nag Yewwi Askan Wa ca Matam gis nañu ne wàllu Sénégal ci fukki commune ya daanaka juróom-benn commune ya dafa mel ni kenn seenu leen fa Ali Bandel Niang la ñuy fekk ji ca diwaanu Matam. bokk na ci lu gën a attirer attention ci investiture yu ñu génn liste parallèle yu bare yi ci camp présidentiel bi fii ci région bu Matam daanaka ci mbooleem ñaar fukki collectivité ak juróom-benn yi fi ne foo dem nga fekk fa liste parallèle yooyu muy firndeel xiiroog ngaayoo gën a tar ci biir Benno Bokk Yaakaar rawatina ci parti APR bu njiitu réew mi nga xamante ni bi mu yeggee ci nguur gi atum 2012 ba léegi xaajaloo bi mu ngi ne fës ci biir parti boobule bokk na ci liste yooyee buntu bi nga xam ni Ibrahima Agne moo jiite liste départemental bi ñu investir Mamadou Elimane Kane ci Cilogne Sadou Ka ca Agnam El Hadj Cimbo ca Dabia Ibrahima Agne moom la sax ca Bokki Jawe Omar Dem ca Nabadji ak Dikel Ngabane ci biir dëkkub Matam gannaaw buntu bi ñu bëri nañu itam ay kilifa ci APR yi nga xam ni yeneen liste lañ dem jëli kon ngir wutali gox-goxaan yooyu leen bokk na ci ñoom Souleymane Barkaba ci biir dëkkub Matam Djibril Dieng ca Nabadji Civol Abdoul Aziz Touré ca Bokki Jawe Almami Bokum ca Cilogne Samba Siré Dia ca Ourossogui ak Djibisi ca dëkkub Oréfondé muy firndeel kon xiiro ngaayo bi ne kur ci seen biir ba tax ku nekk bëgg a samp sa ndënd peser sa bopp ngir kon ca ngoonum ñaar fukki fan ak ñett ci janvier bi ñu dëmmal ku ne xam kana mën sa morom enjeu boobu sax tax na ba ñenn ci kuje gi daal di kon fay frais yi ndaxte bu ñu jëlee ci misaal coalition wàllu Sénégal ci njiitalu parti démocratique sénégalais seen ay candidats yu bare dañoo mujj fomm ba ñu gisaat seen tur ci biir liste parallèle yooyu te nag ñu yokk ci xew-xew bi mujjee am mu ñeel coalition Yewwi Askan Wi nga xam ni mandataire ba dafa mujjee kon démissionné dem rejoindre APR ñu jàpp ni kon frustration bi ak mere bi ci kilifay Pastef bu Ousmane Sonko bu ñu moyendiwul kat mu profité lool liste parallèle yooyu nga xam ni ñu ngi nar a jàmmarloo maire sortant yooyu nga xam ni 2014 ba léegi ñoo jiite gox-goxaat yi. Ali Bandel Niang jàmmarloo gi du yomb ca diwaanu Ziguinchor moom maire sortant ba di Abdoulaye Baldé nag janoo na ak taskatu xabaar yi rek ngir fësal nag coalition ba mu jiite moom nag di yóotuwaat mairie bu Ziguinchor waaye mi ngi sàkku rek ci askan wa ak lu mën a xew nag nañu ci ànd akub dal du moom képp soxna ya foofee ca Ziguinchor ñoo ngi koy woote ba ca préfet bu département bu Ziguinchor Boubacar Diassi ci leeral. gannaaw bi askani Ziguinchor dundee ñaari épisode yu violence yu juddoo ci waajal bi ñuy waajal élection locale yu janvier 2022 ci Ziguinchor woote yi ñoo ngi bëri ngir jaamarloo yooyu dàq ci diiwaan bët saalum réew mi ñu jàpp ni fii ñu nekk nii jaraaf bu commune bu Ziguinchor di Abdoulaye Baldé moo profité ci waxtu bi muy présenté askanu Ziguinchor coalition bi muy jiite ngir wax ni bu doon seen sago bu benn jaamarloo amati. defe naa loolu rafetul ci kenn. di ñaax jeunesse bi rek vraiment ku nekk jël responsabilité te xam ne ñun ñëpp waa doomu Ziguinchor lañ ku nekk mën na am ku mu àndal ku nekk mën na am ku mu faral ku nekk mën na am gis-gisam mais nañu respecté ci loolu parce que diversité mooy créer communauté donc di ñaax vraiment jeunesse bi encore à plus de responsabilité à plus d'engagement citoyen mais ñu bañ a def violence parce que violence jëmewul dëkk bi fenn. ay waxtu yu néew ca gannaaw soxna yi bokk ci coalition Debout pour le Grand Sénégal ñoom it yëkkati kaddu bay ñaan sax ay imam ay prêtre waaye it ay chef coutumier ñu wax ak askan wi ngir lépp luy violence bu mu amati fileeg ñu yegg ci élection yi ba voté ak jàmm. lu ñuy ñaan te di ko ñaan président de la république son excellence monsieur Macky Sall di ko ñaan suñu leader yi. ñu dëkk Casamance di ko ñaan militant yi di ko ñaan ñun yaay yi di ko ñaan suñu uleymaan yi di ko ñaan suñu imaam yi di ko ñaan waa jàngu bi dañoo bëgg jàmm la ñuy ñaan l'apaisement on appelle à l'apaisement. ki fi toogal nguur gi di préfet bu département bu Ziguinchor moom it wax ci li ni mel. fitna dafa jigul kenn te li ñuy wax élection compétition la rek compétition nag. foofu moom enjeu mais ñu xam ne li ñu bokk muy réew mi enjeu électoral yi mënu ko sut ndax mënu ko ëpp dayoo
ñu jàpp ne ñaari jàmmarloo yu tar yi amoon fii ci diggante ay politiciens mu ngi am gën kaa néew fanweeri nit yi ci jëlee ay gaañu-gaañu te ñu nemmeeku ni ñoom ñépp ay ndaw lañu woon. Boubacar Diassi ñu lay jaajëfal bu baax a baax. ndawi réew mi nag woolu nañu leen ci ab ndaje ci penc ma di assemblée nationale talaata lay doon yemoo ak juróom-ñeenti fan ci weeru novembre bu 10h jotee ci suba loolee nag mi ngi soxal daal li tukkee woon ci commission ad hoc boobu ñu tëraloon mu jëm nag ci mbalaanu kiirlaay yu député yi di Boubacar Biaye ak El Hadj Mamadou Sall te ñu tuddoon leen nag ci mbirum njublang ñeel passeport diplomatique niñ ko waxee woon ci ponk yi Descos nag ñi ngi yëglu lu jëm ci corniche ouest bu Ndakaaru nag dañu cee jëli pexe te muy bépp panneau publicitaire bu nu fa seen nag kon dañu ko fay jëlee xar kanam ba dafa soppi ko te loolee ñaaw na tey jile am na koo xamante ne sax moom mi ngi yëngu ci kër yu yëngu ci mbirum panneau publicitaire moom sax noonee la gisee ndax nee na tey boo yeggee ci corniche ouest bu Ndakaaru di nga xam ne dëgg-dëgg la fa soppi ku bari na kon jaadu na ñu xoolaat bu bari dañu ci àndal ak Marcel Farba Maroon moo fa xëyoon àndoon ceeg Jafara Ba. ñoo ngi fii ci corniche ouest bu Dakar espace bi nag fii ak ay fan amaana mu changé li ko waral doon panneau publicitaire yi fi nekk yi nga xamante ne léegi rek ñu jóge fii. loolu lu baax la parce que tali bi ni mu rafete panneau yu bari yi daf koy xaw a mën nañu wax ne daf koy xaw a ñaawal buñ ko fi dindee tamit dina tax tamit borom oto yi di gën a gis seen fi ñu war a mën a dem. tableau publicitaire yi moom pour man dara amu si des fois tam ma nga di dox nga xool benn comme exemple ñu benn portable bees nga xool ka marque boo xam ne après nga bëgg ko après nga doog jël quoi jënd ko grâce à tableau yi tam pour man dara amu si quoi. Il y en a trop et après le déguerpissement je pense que. panneau yi dañoo bëri déguerpissement bi idée bu baax la waaye nag du arrangé ñëpp ndax panneau yi léeg-léeg ñu am seen njëriñ ndax mën naa fexe ba ñu xam lu xew ci réew mi comme jamono mbas mi. Avec le Covid-19 on a eu pas mal de publicité sur les panneaux. soxna si moom nga xamante ne day liggéey ci support publicitaire moom nag décision boobu concerné wu ko loolu waral muy rafetlu li ni mel. suñu secteur d'activité moom vraiment il faut que dañu soxla régulation. parce que tey jii vraiment en plus par rapport ak élection yi di ñëw implantation sauvage yi dañu gën a augmenter donc déjà que tey panneaux yi fi nekk dañu bëri suñu deful réglementation bi léegi day gën a yokk fii ak un mois dinañ gis corniche bi day fees parce que on va vers des élections. ñuy fàttali ne direction de la surveillance et du contrôle de l'occupation du sol bi di DSCOS dafay daal di xamle ne day nar a def benn opération désencombrement li ko dalee. plage Kusum ba ca mosquée de la divinité mu di ay opération yi ñuy nar a amal diggante juróom-ñeenti fan ba fukki fan ak juróom-benn ci weeru novembre atum 2021. Marcel Maroun yeneen opération yi nii ñu fas yéene ko amal lépp rek ngir yokk kaaraange gi moo xam nag ci tali bi ci diggante frontières yi loolee la ñu seetlu ba ci wàllug fippu gi fii ci Sénégal nag ñu ne daanu fexe daal ba taxaw ci ba yu ni mel duñu ko wax ci suñum réew maître Sidiki Kaba moom nag moo ko xam ne di wax sax matuwaay bi nga xamante ne Sénégal kon jël na ko si kàddu yi nag mi ngi ko yëkkatee ca Fatick ci bi ñuy jeexal rek juróom fukk ak ñaareelu promotion bu école des sous-officiers gendarmerie bu Fatick Aminata Godiaby. lu jege junniy élément daañu renforcer gendarmerie nationale li nar a gën a nekk seen liggéey moo di xeex lépp luy menace jëm ci wàllu sécurité te biñ ci gën a nemmeeku nag moom moo di wàllu terrorisme nguur gi ay matuwaay yu am solo la ci jël am na sax ay plan yu bari yoo xam ne lal nañ ko ngir xeex li nga xam ni moom moo di terrorisme. réew yi nekk Afrique sowu jant daanaka ñoom ñëpp ñoo bokk jàngoro maanaam li nga xam ne mooy ñàkkum kaaraange rawatina ci frontières yi te loolee bokk na ci li ñu naan menace terroriste ak criminalité transfrontalière loolu tax na gouvernement bi def ci ay jéego yu am solo ba teg benn structure interministérielle boo xam ne dinañ ca waxtaan ca lu bëri ngir yokk li nga xam ne mooy kaaraange gi boole ko benn dispositif de formation boo xam ne dina mucc ay. leneen loo xam ne gendarmerie nationale taxaw na ci xeex ko moom moo di accident de la circulation yi nga xam ni moom la ñuy faral di nemmeeku. wàññi li nga xam ne mooy accident yu
jalgati yi am ci yoon wi loolee nag faw ñu dooleel ñi nga xam ne ñooy gendarmerie nationale ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon wi ci wàllum jumtuwaay te loolee gis ngeen ne waxtaane nañ ko ci ordre du jour bi général de division Moussa Fall nekk au commandement de la gendarmerie nationale teg ci tamit nekk directeur de la justice militaire beneen jéego bu am solo mooy brigade routière yi nga xam ne teg nañ ko muy dispositif boo xam ne dina mën a surveiller li nga xam ne mooy yoon yi lu ci mel ne autoroute bi ak lii di groupement de sécurité bu train express régional bi loolu yëpp dafa bokk ci li nga xam ne moom la ñu teg ngir xeex lii di ñàkkum kaaraange bi. Le sentiment d'insécurité. 52e promotion bu école des sous-officiers de la gendarmerie nationale bi nekkee ci Fatick nag ñoom ñoo doon génn promotion bi nag ki ñu ko bàyyeele tuddee ko moom mooy gendarme Mamadou Diémé nga xam ne atum 1997 la génn àdduna. Aminata Goudiaby ñu lay jaajëfal bu baax a baax regroupement bu ëmb nag boulanger yu Sénégal fi mu ne nag ñu ngi dànkaafu ne boo moyul defar mburu mi daal daañu ko ne tegg ci suufu banque seeni yoxo nee ñu nag farine bi bu yokkoo daanu ñoom banque seeni yoxo wala bokk ñu yokk mburu mi loolee la ñuy sàkku ndax gis nañu ne fan yi ñiy yëngu ci farine bi tamit ñi ngi wax ni bu ñu sañoon daal saakub juróom fukki kilo bi daanu ko yokk ndax gisatuñu ci seen bopp dañu ci ànd ak Papa Palla Gueye. ñuy daj jamono ji lu mburu dajul ci fuur ñi nga xam ne ñooy boulanger yi nag jamono ji ñu ngi yooxu wàllu gannaaw xoqatal gi nga xam ne jàpp nañ ne nguurug Sénégal ak ñii di meññee yi moom lañ leen di dunduloo ñuy faral di jaay te duñ ci gis seen bopp gannaaw ab décret goo xamante ne jël nañ ko ngir di jaayee mburu mi fanweeri dërëm terewul ay yokk-yokk ñu ngi koy nemmeeku ci saaku farine bi le jamono ji nag li ñu gis mooy faw rek ñu daal di jooyanti njëg yi ci marché bi le am di loo moom moo nekk président regroupement boulanger yu Touba yi le parce que ñun dañu muñ ba sonn su fekkee loolu amul dañuy obligé mënuñu ko tuddee grève waaye comme ku mën a dem da ngay taxaw dañuy obligé taxaw benn durée boo xam ne nii danañ taxaw xool ba xam nag naka lay mujj tëddee mais loolu moom mburu mi nañu xam ne farine bi su yokkee 1 centime mburu mi moom dafay yokk obligatoirement décret bi yokk farine bi moom moo war a yokk mburu mi parce que mburu farine a koy defar kon mënuñu yokk mburu mi ba pare te tudduñu mënuñu yokk farine te tudduñu mburu kon donc farine bi bu yokkoo mburu mi dafa war a yokk obligatoirement loolu la ñuy réclamer ci kanamu askan wépp jamono ji nga xamante ne yokk-yokk yi ñu ngi koy nemmeeku ci njëgu produit yi nga xam ne moom la ñuy faral di jëfandikoo lu ci ëpp regroupement boulanger yi nag di woo kan wi ngir ñu comprendre doxalin bi ñu bëgg ndax boobu moytuwul seen këru liggéeyukaay dana daal di tëj. depuis des années depuis 3 ans ngi nii yoo xam ne na askanu Sénégal bépp xam ne boulanger yi dañuy liggéey à perte depuis 3 ans bor yi dañu yore ay bor ba mënatuñu ximi mën yi xam nañ mën yi ñuy xam nañ loolu donc loolu mënul continuer sinon dañuy tëj perte emploi am ainsi de suite yu demee noonu te loolu vraiment du avantage wu réew mi donc nañu xool bañ a am complexe état na wax population bi dëgg. dakkal lépp lu jëm ci wàllum defar mburu ñu daal di koy fas yéene amal ci lu dul yàgg dara regroupement boulanger yi nekk ci diwaanu Touba nag ñu ngi dellu di woo askan wi ngir ñu daal di seede tey woo nguur gi tamit mu daal di wax ci mbir yi balaa làmbaay di gën a ñaaw. ñu wax ci football jeexale ko ak éliminatoire mondial 2022 bi lu jëm nag ci juróomeelu ak juróom-benneelu bëccëg bi Aliou Cissé nag woolu na ab joueur bu yees Pape Gueye bu OM bu ko weesoo nag ñaar fukk ak juróom tamit ci rek footballkat moom Aliou Cissé woolu na leen ci ndaje yooyu Mamadou Ndiaye. presse bi annoncé woon na ko Aliou Cissé sélectionneur national confirmé ko tey ci suba si bi muy woo ñaar fukki joueur ak juróom yi nga xamante ne ñoo fas yéene bokk ci juróomeelu ak juróom-benneelu bëccëgu éliminatoire coupe du monde bi fas yéene am fële ca Qatar ci atum 2022 kii di Pape Gueye bu Olympique bu Marseille am ñaar fukki at ak ñaar woo nañ ko ci équipe nationale bu Sénégal. Boulaye Dia, Abibou Diallo, Sadio Mané, Abdoulaye Seck, Pape Alassane Gueye. lycée Aliou Cissé bi nag bariwul lool surprise li nga xamante ni seetlu nañ ko ci mooy Boulaye Dia mi nga xamante ni dafa amoon blessure moo taxoon bokkul woon ci match Sénégal bii ñu génn moom ñëw na rejoindre tanière bi ak kii di Loum Ndiaye ñëw nañu daal di bokk ci biir effectif bi. équipe nationale bu Sénégal mi nga xamante ni dafa fas yéene jàkkaarloog ñii di Togo le 11 novembre fële ca Lomé gannaaw ba mu daal di recevoir fii ci Stade Lat Dior le 14 novembre fii ci Thiès fas yéene dalal ñii di Congo. Sénégal mi nga xamante ni qualifié ne daanaka ci prochain tour bu éliminatoire mondial 2022 bi waaye sélectionneur bi gën a biral ne match yi da koy jëlee ak fulla mais surtout dina permettre équipe bi gën a waajal lii di Coupe d'Afrique des Nations bi fas yéene am ci Cameroun ci weeru janvier bii ñu jëm.
mangook yàlla nañ ci yegg ak jàmm ñu koy jaajëfal Mamadou Ndiaye mbokk yi ni sant nañ leen gërëm leen yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi bu mu sotti soxna Naata Mbaye noppi na ngir yeggee leen xibaar yi ci nasaraan léegi lay doon